Lamine wax ji dafa bari am na lu aada sërëxal nee na ñëw na biir koñu Lac de Guiers numéro 2. ñu ko wër noonu laa la wax am na ñoo xam ne maa ngi déggante ak ñoom topp ñu ko moom. waaw. géejawaay bi dëkk la foofu yëpp man maa xam moom géejawaay. ma fi yaay marché sam yëpp. oui moom yow boo bëggee ñëw déggante ak am waa kër. yow li ma la war a def dinaa la ko def incha allah bu neexee yàlla li ma la war a def. dinaa la ko xam nga laa lay def. yow dinaa la duma dinaa la def te balaa loolu di ceeb dinaa la gaañ. yow su ma la gaañoo mais man damay joow sama gaal dama koy joow man kese sama gaal dama koy joow rek saa yi. jaajëf Lamine. waaw Lamine maa ngi lay siyaare di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. dafa am benn question boo xam ne dama ko bëgg a laaj Jal Diop Sangomar. dama bëgg a xam ndax le 4 avril mbër Ada Fass mooy ñëw wala Jal Diop Sangomar mooy ñëw wala surtout Lëg Daawur Mbay mooy ñëw loolu laa bëgg a xam. waaw la 4 loolu leneen la. waaw. wax bi bëri na trop. mais dañoo yab. waaw xale la am mais ay maga nekk sama ginnaaw ay kilifa drin nag. waaw xale nga mais ay kilifa ñoo nekk sa ginnaaw. bu baax. lamb ji chroniqueur yu ci bëri ak amateur yu ci bëri nee nañ amuloo chance ci combat bi boo déggee loolu lan la lay def. waaw loolu ab sant la rek. combat bu ma am dañ ne aw ma chance. ma ñëw wane sama bopp te wane gu ma sama bopp. chaque jour damay wax xale la l'avenir dafa moo. ndax gis nga changement ci Lac de Guiers numéro 2 ndax gis ngeen ba ngeen jotoo jàppante ci Côte d'Ivoire am na loo jot a sentir après ci nga defee interview nga ne dinaa liggéey doole te su ma ñëwee bis ba Lac du ma ëppale dara ndax gis nga changement bu am ci Lac wala gisoo ko. non moom mënu maa jaaxal si forme. waaw ndaxte damay gis ñu ko ëpp forme fuuf may nekk ak ñoom di contact ak ñoom boo xam ne ku may àndal entraînement sax teg sama bopp loo xam ne tey jii leneen la man combat soxla ma si forme xam nga lu mu soxla. doole ñu jàppante. waaw jàppante quoi. te xam naa ne man moom saa macha allah c'est encore jeune quoi. bu ko ignoré ne jàppante bi bu amul nag. bu fekkee ne jàppante bi amul. ñu taxawu Sadji man damay Sadji 3 heures de temps di takk gant du ma ko tekki. déggoo ma la bu ma jógee saa man bu ma jógee FC yàggul sama yaram dafa tàng saa yi ma nekk foofu. Lac de Guiers nee na day diree ku ndax ñëw dal fa kaw. man takk ma gant day diree ku waaw moom amul problème. ndax Sénégal yëpp benn jëw la ngay jëwee. muy dañuy taxaw léetoo kërëng nag combat bi man maa bëggul loolu damaa bëgg tey moom si boppam dafa war a wane boppam Sénégal yëpp xam moom mooy Lac de Guiers bi man tamit dëgg waaw Lamine ñoolu waaw ay dara dafa am lu mu la laaj say sens ban côté la nekk ci xeex bi ci bëre bi ci jeunesse bi wala doole wala am nga doole ba jàpp ni yaa ëpp sa adversaire doole say sens fan la nekk liy nelaw su ñun incha allah rabi lañ bëgg a yee. liy nelaw su ñun lañ bëgg a yee ndax nag combat bu ñu am day gaaw macha allah sama combat ma am day gaaw léegi liy nelaw si man nag damaa bëgg mu yeew kon lu mu wax noonu teppi ma damaa bëgg a teppee ko ay 30 fois dem ardo bu may defar may ñëwaat bu may defar may ñëwaat waaw déggoo ma de après ma jàpp ko duma ko daan ko. ok maa wax loolu. Boucar. boy bi nee na day takk ay gants Lamine waaw. Boucar Ndour. waaw léegi ñu nekk ci wet boo sa côté noonu wax leen ñu noppi. parce que li ñu wax moom génn. aywa doxalal. dégg nga boy bi nee na day takk ay gants te nee na boo ko gaañul baaru la ko bëgg mooy nga teppi ko mu dem ardo ñëw ko mu ñëwaat loolu booy dégg boy bi jàkkaarloo ko yow di la wax lii Lac te yow nga ne bëgg nga ko duma daan mais da nga ko bëgg a gaañ ba pare. yow kii Boubacar. boy bay non barki Sëñ Babacar kii ay réer la ma def fu mu nekk kii ay réer la ma def man takkuma gant de musuma takk gant préparé wu ma sax xeex mais dinaa ko dóor ba ay noppam tax te su ma ko waxee loolu dina ma gëm dinaa ko def de. kon ni ma ko waxee. dinaa ko def man lu ma mënta wax dinaa ko def ci kàttanu yàlla. kon sponsor bi dina ñëw. déggoo lu ma la wax kii. lu ma ko dig dinaa ko def incha allah bu neexee yàlla suñu borom. parce que Serigne si la Lac de Guiers bi ñu ko naan la jatoo ba ñuy naan la puncheur boobu daraan xeex arrêt bi daraan siffler mu attaqué la ay coups ay rafle dóor la coup yu dal mu xam ne jël nga ay coups mu fekk la fa ramasser la daan la pour cette année comme loolu nga daan gis est ce que mën nañ xaarani tey arbitre siffler nga jàkkaarloo loolu dafa mës a dañ corriger ko ma ne loolu dafa mës a dañ ci man booy bi ni muy waxee nii non waxuma loolu dama ne waaw li nga wax noonu est ce que dafa mës a dañ ci man mais crochet droit gars yi commentaire toujours dañ koy wax crochet droit la dëgër di gëj naa dal waaw kii nag dina ko dal safatul ni mu safee woon ma ne dina dal kii dina ko dal
te su ma la waxee dina ko dal incha allah dina la dal yow. mais Boucar dafa mel ni la dëgg dafa bëgg a corriger dafa bëgg a corriger xam nga la moo tax dafa bëgg a corriger xam nga la moo tax lan moo tax loolu kii def respecté wul kenn kii ko yabaate la moom est-ce que respect war naa am si yéen avant combat bi ma ne waaw ñun bañ ci tollee waaw même bu ñuy wax ak suñuy kilifa sax ñi nga xam ñooñu jiitu ci lam dafa nu ñuy waxee ak ñoom yaa ngi dégg ba ñuy dajee ak ñoom dañ leen jox c'est le sport mais waxuma la rek le sport yow dëggal sa bopp da ngay wax ni yaa ngi génn haute saison dëggal sa bopp da ngay dëggal sa bopp nekkul da ngay dëggal sa bopp da ngay wax loo xam ne tey boo ñëwee si digg géew bi da ngay nekk foofu di def nii boo ñëwee fexeel ba nga dëggal sa bopp sa yaram di génne ay yàq mais xeex bi lan la gën li ma la wax nii parce que ma dinaa ko def rek dinaa ko def Papis boobu ba léegi la dëgg dama bëgg xool ma ci bët man su ma la diggee dara rek dafa dinaa ko def lamb ji dafa garaaw de man su ma la diggee dara inshallah ci kattanu yàlla dinaa la ko def te su ma la waxee dinaa la ko def barke li maa ngi lay wax maa ngi lay xaar bu soobee suñu borom maa ngi lay wax nangu dégg li ma la wax dinaa la ko def bu soobee suñu borom baax na waaw baax na waaw mais Boucar la dëgër boobu ba léegi dañ koy dégg muy wax ci xeex bi boobu ba léegi ci xeex bi rek lay wax parce que xam nga la moo tax waaw xeex bi nga focaliser wu non bëggoon naa bëre ak moom sax waaw mais kii comme daa rëy la am nañ waaw damay jël bëre bi teg nee wallahi daa ma bëre mais damay jël bëre bi teg nee kii il faut ma jëflante ak moom ba mu xam ne jëflante naa ak moom te su waaw kat avril ba si jëflante maa ko def ko waaw waxal dinaa ko njëkk a pare ci géew bi taxaw ci géew gi dinaa taxaw di ko xaar waaw dinaa ko njëkk a pare waaw dinaa taxaw di ko xaar te bu ñëwee ndax jàpp ne man ñëw ma sax pour bëre bu damay ñëw pour jëflante ak moom incha allah am na feneen fu ñuy ñëw daf na ko doon bàyyi aada ñëw waaw daf ne may ma foofu Ada Fass Baynar la dëgg waaw ñoo bu warul xeex waaw combat bi si kaaw lay jeexee bu warul xeex bi laa la wax boo dëggalee sa bopp da nga xam ne yow dof nga seekal dof léegi yaa ngi wax boobu ba léegi de sa waay yow am na prix dëgg la sa bopp de am na prix dëgg la sa bopp Boucar combat bi doomu duma rek da nga may duma reculer la dëgër te la dëgër nee na fu mu nekk dana ko ba fekk kaw laa gis si combat bi Baynar nee na kaw la gis si combat bi kawoo dóor mu nelaw laa gis ñoom ñaari mbëri dóor mu nelaw bul war de li nga wax da nga ko def de bul war barki Serigne Saliou Mbacké bu la reculer benn pas bu la reculer benn pas bu mu la reculer benn pas bu mu la reculer benn pas na CNG dagg sa waxaas bi yëpp yow ba am ne prix waat ko Serigne Saliou xam na loolu man maa ko wax Serigne Saliou xam na loolu waa jeex na ba am ne prix boo ñëwee kon jeex na amu ci dóor mu daanu mais lak yaa may dégg Lamine waaw Lamine man la ay dara yaa may dégg Lac de Guiers dama ko bëgg a laaj ba xam ndax li mu toog le fait que mu toog gis Ada andi Arsenal mystique nii sëriñam aussi toog si wetam nii tey loolu lu mu lay def non dama xam noonu la làmb la rek day làmb fu mu ne waaw ku nekk fa nga bëgg a teg rek kon da nga jàpp ne affaire si mystique la ko teg non dégg nga làmb mystique la moo rek nii toog la làmb ak mystique ñoo ko laaj ma ne làmb ak mystique ñoo ànd waaw làmb ak mystique foofu la rek waaw laaj ko Lamine laaj ko ndax jotaay bi amul dara lu ko ciy déranger li mu gis fii ci wetu aada Lac non lii amul la si déranger li nga am comme moo daan te sëñ Mor am na lu mu wax keroog bi ko Papis keroog am na lu mu wax sëñ Mor lan lay wax Lamine teeru Ada Fass Lamine ci kanam tuuti gis naa fi sëñ Mor damaa bëgg ci kanam mu ñëw même booba bu fekkee mi ngi foofu président 54 haïtiens yi mi ngi foofu loolu dañ ko dugal yow gérer foofu rek gérer foofu mi ngi foofu damay dugal kenn koo xamante bi ni ci supporter yi Ada Fass yi la bokk day wax ci mobilisation pour ñuy teel a dem waaye heure boo soxlaa sëñ Mor wala Abakara naa la ko jox moo danda loolu dinañ ci ñëw supporter yi sëñ Mor du supporter kii mooy Mor Biridel dama bëgg nga laaj ko lan lay dalal xel waa Fass lañ maa lay siyaar baax di siyaar waa Fass ñëpp di siyaar waa Guédiawaye di nuyu laaj baax di ko siyaar di nuyu Ada Fass la kat incha allah dara na waa Fass ñëpp teel a prêt teel a mobilisé wu dem esat ñu jàpp la du ma ko daan ko ñibbi si incha allah amul leneen Lac de Guiers dëgg wuy tungu ne du teel ñu nataal wuyul sëñ Mor wuyul sëñ Mor sëñ Mor waaw
mais am na lu wax ci suuf day wax rek sëñ Mor kay dégg nga li mu wax moom muy leer man de sëñ Mor la amal affaire man amal affaire xam nga kal duma daan ko inshallah bi ci biir géew ki ma amal affaire mooy ci toog déggu ko non sëñ Mor wax waaye sëñ Mor